naa la Mia Guissé dañ koo xaftal te lii maa la ko wax tànk ci suuf jaan ci suuf yàgg-yàgg da nga si teg sa bët. est-ce que ngeen jëf mbokk internet Cinevox Plus ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax topp gi ngeen ñuy topp waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun jëmm ji def ma woo ni moom moo ma ne ko naam mënu ma lu doy waar laa lay wax ci 2025 bi rawatina janvier bi ma ne ko naam lan la mënu ma ne mu jëmm ji di Mia Guissé la muy sol dinaa la ci wax waaye tamit kookee nga xamante ni moom mooy rivalam kookee nga xamante ni moom mooy ndaxte dinaa la ci wax lu doy waar jëmm ji la ñuy wax Serigne Cheikh Abdou mu Serigne Saliou muy jàmbaar ci lasraar waaye tamit muy jàmbaar la ci wàllum xam-xam nee na ma diggante combat boobu nga xamante ni Modou Lo moom la ñuy lam-laamee loolu lu yéeme laa la ciy wax combat la boo xamante ni Balla Gaye day daanaat Modou Lo wala Modou Lo mooy far daan ki nga xamante ni moom mooy Balla Gaye waaye laataa loolu ñu bàyyi ko mu nuyoog mbokk si internet yi Serigne Cheikh Abdou mu Serigne Saliou maa ngi lay nuyu aouzu billahi min asheytaani rajimi bismillahi rahmani rahimi xaaloo subhanaka la xilma lana illa ma xallamtana innaka anta alxalimul hakim Mohamed noo ngi lay ziyaare bu baax te di nuyu waa Sénégal ñëpp kenn ku nekk ci aw turam ak ci santam te di ñaanal yàlla jàmm di ñaan mboolem lu génnee ci suñu gémmiñ gi rek yàlla nekk njariñ loo xam ne dafay jariñ mboolem kuy dégg suñu kàddu tey teewlu site bi nga xamante ni mooy Cinevox Plus bismillah Serigne Cheikh Abdou nga ne Mohamed ma ne la naam nga ne kookee di Mia Guissé la muy sol bu moytuwul la ma gis dañu gën a ko dugg waaye sëñ mu doon lu doy war sëñ bi jëmm jooju noonu ginnaaw bi nga xamante ne polémique bi bari na ci moom ca loolu nga xamante ne moom la sol ca Paris sëñ bi noo gisee loolu ak lan nga ci daal di wax Mohamed dañoo nekk ci mois bu dangereux muy 31 décembre Mohamed waaw nee naa la rab dafa bëgg ngelaw Mohamed waaw nee naa la rab dafa bëgg sàngara junne soyaatini dañu bëgg lu mel noonu dëgg la Mohamed nee naa la junne soyaatini dañoo bëgg musique Mohamed nee naa la junne soyaatini dañoo bëgg nitu public goo xamante ni ñi am ci moom yaakaar dafa bëri dëgg la Mohamed waaw li nga xamante ni moom mooy rabu soyaatini yi waaw dañoo bëgg karaw moo tax ñaare borom jalang boo dem waaw boo àggee béjjën ba mu lay jox waaw boo xoolee sa biir waaw da nga sa gis karaw da nga ca gis karaw beneen bi ci toftalu mooy yu mel noonu dañ ciy xaftal doomu aadama ba nga xam ne la muy sol ak la muy jëf ak la muy def du ko tey te nee naa la Mia Guissé dañ koo xaftal te lii maa la ko wax tànk ci suuf jaan ci suuf yàgg-yàgg da nga si teg sa bët est-ce que mës naa la wax loo tegul sa bët bi déedéet sëriñ bi nga ne ma Mia Guissé dañu koo daal di xaftal la ma la wax moo am te xalaa kulli xaalin da ngeen ko gis comme nii ma leen ko waxee te yàggatul dara nee naa leen dana am loo xamante ni dana ko def mooy raw tës te boobaa fa lay jaare fay loolu maa la ko mën a waatal moom Mia Guissé len nag moo ko mën a dimbali muy lan mooy ay sarax ak i ñaan ay sarax te du xam-xam bu ñuul xam-xam bu weex lay doon xam-xamu lasraar kese waaw moo ko mën a jëlee si niveau bi yóbbu ko feneen moo tax dafa jàpp ne fa mu nekkoon fii mu nekk léegi moo ko gën la foog fa mu nekkoon moo ko gën fuuf loolu moom mën naa la ko seedal kon sëriñ bi jàpp nga ne guddi gi Mia Guissé mi ngi ci ay danger mu ngi teg tànkam foo xamante ni bis bu pëtëxee waaw war naa ko ci màgg suñu borom du ko nettali Sénégal xam nga dafa bëri ñoo xam ne dañoo soxor dëgg la Mohamed waaw ñi la gën a jege ñoo lay yàqal dëgg la Mohamed waaw dafa am ñoo xamante ni dañ lay siñ bañ bu weex tàll nga foog ne dañ laa bëgg fekk ne bu ñu sañoon tey dootuñ la déggate da ngay fay kamaj dëgg la ci biir artistes yi ñoom ñooñ ci seen jëmmi bopp ñooy yàqante dëgg la am na ci loo xam ne nag duma ko bëgg a wax ci télé ñu naan Serigne Cheikh Abdou mu Serigne Saliou waxoon na ko wala nangam déedéet dama lay junju jox la date bi li ma la wax ci suuf lu leer la dëgg la te xalaa kulli xaalin date ba bu àggee doo xisaapi ak na ma la ko joxee kon li may wax mooy na def attention bu baax a baax na def attention bu baax a baax ginnaaw bi ma génnee ci Mia Guissé damay ñëw ci ki nga xamante ne moom mooy ndaxte ex jabaru Mario Mbaye sëriñ bi nga ne ma kooku tamit jëmm jooju noonu jëmm ju doy waar la ñoom kat ku ci tas day mel ni da ngay tekkeeku nga ne ma loolu xabtal la loolu dul ñu tey waaye sëriñ bi jëmm jooju tamit looy wax ci moom ginnaaw ba mu tasee ci mois bi nga xam ne si la ñu nekk nii ci fànn googu noonu yëpp comme li ma la tënkal ci Mia xëy na kee du ma la mën a développé ay mbiram ci lu bëri waaye ndax temps bi du ko maye dëgg la waaye nee naa la ñoom ñooñu noonu ñëpp xalaa kulli xaalin waaw danañ defarwaat seen toogaay loolu maa la ko wax mën a waatal dinañ defarwaat seen toogaay waaw masalla mi ngi noonu actualité loo xamante ni dañ ko doon waxtaanee waaye ginnaaw loolu sëriñ bi dañuy naan ñëw si li nga xamante ni moom mooy xam-xam seet nga doon ci koo xamante ni wax dëgg fa yàlla Touba ñëpp la ci xam
ndax saa su ne comme ni ñu koy daal di faral di waxee rek Serigne Cheikh Abdou mu Serigne Saliou moo lay seetal mel ni ku dëkk ak yow Serigne bi ci wàllu seet xam-xam bi ngay faral di seete ba ñëpp koo seetal mel ni ko da ngaa dëkk ak moom wala koo seetal mel ni da nga koy gis Serigne bi looy seetee waat naa ko ci màggu suñu borom su ma kurus gii rek su ma ko téyee wallaahi wa rabbul kaabati amul abal ma sa loxo bi amul abal ma lee sama kurus gii rek su ma ko téyee mën naa la wax ci yow loo xamante ni sa waajur wi la jur góor xamu ko ci yow sa waajur wi la jur wu jigéen xamu ko ci yow te waat naa ko ci màggu suñu borom képp ku ma seetal nga réccu la nga doon joxe beneen sëriñ sa xaalis mu lay seetal moom maa ko waat fii kaamelu alxuraan laa tee di wax ci wàllum seet naa ko ci màggu suñu borom ne képp ku ma seetal wax la say mbir nga réccu loo demee woon ci beneen sëriñ di ko seetloo seet yemoo ma ci ku yàlla bind suñu borom bi subhanahu wa taala moo ko sol ci sama jëmm ji ma yor ay rawaxaan yoo xamante ni dañ may wax bëccëgu ndar kàmm di ma wan mbiri nit ki ma koy wax muy gis résultat yu wér yu leer naññi élection yi jàll nii bëri na ñoo xamante ne ay kilifa yu mag lañ ci réew mi ñu nekk war naa ko ci màgg suñu borom ba ma leen fatee ci sama néeg ba wax leen la ma leen wax ci élection yi seen xel dafa dal dëgg la moo tax cëppi-cëpp yi bëriwul dëgg la sëriñ bi mu doon koo xamante ne wax dëgg fa la ngay jàmbar ci wàllum seet waaye sëriñ bi saa su ne comme ni ma koy daal di faral di waxee rek ñu bëri jàpp nañ ni koo seetal ku ne da ngay faral di tudd li nga xamante ne mooy tur wala fekk dañu koo liggéey nga wax ko jaar ca tur ba yaa ngi ci loolu ba léegi Mohamed loolu tey laa si gën a nekk ndax man maay sël sëriñ bi nga xamante ni da nga may wone ma seet waaw ma seetal la waaw ñu bëgg a yàq sa kër baa ñu def njabar bu bon sa kër waaw ma ne la woo ma appel vidéo heure sàngam nga woo ma ko waaw ma ne la doxal jëm bërëb sàngam nga dox jëm fa ba àgg ma ne la sullil foofu nga sulli ko fekk fa liggéey boo xamante ni def na fa ñeenti at mbaa juróomi at war naa ko ci màggug suñu borom defal naa ko fi ay nit dañoo jaare foofu jëbbalu ci man am na ci ñoo xamante ni jël nañu seen alal di ma ko jox am na ci ñoo xam jël nañ ay yére di ma ko ci jox am na ñoom jël nañ ay terrain di ma ko ci may ku nekk ak la ngay yëkkati di ma ko jox dëgg la te waan naa ko ci màggug suñu borom képp koo xamante ni seetal naa la say mbir waaw danaa la wax sa saraxu tabiha waaw danaa la wax sa bis bi nga xam ne mooy sa bis ci biir semaine bi si juróom-ñaari bis yi sa nature danaa la wax ban nature nga bokk ci ñeenti tabiha doomu aadama yi muy ndox suuf sawara ak ngelaw bi ku ci nekk danaa la détaillé say mbir ba nga foog ne man damaa dëkk ak yow yenn saa ma seetal nit ba pare mu ne ma sëñ bi xanaa da nga maa xam wala da nga maa mës a gis ndax dama lay seetal ba xoolal sa teint couleur ni mu mel dëgg la loolu xale ak kulli xaalin su ma la ko waxee ci biir seet gi yow boo dofut mbaa ngay nelaw di nga xam ne kii moo dàq seet ci Sénégal dëgg la te loolu suñu borom bi subhanahu wa taala moo ko may moo tax du ma ko namoo masha Allah moo tax bépp sëriñ boo xamante ne da ngay dendale sa bopp ci man waaw sama jëmm ji ci wàllum seet waaw boobu yaa ngi ci néeg bu amul làmp yaa ngi ci dégg bu amul lamp loolu maa la ko mën a waatal sëriñ bi nopp gu doy waar gi nga xamante ni moom ngay faral di joxe ci 2024 gi nopp la goo xamante ni toirkal la si 2025 bi sëriñ bi nopp lu mu doon Mohamed waaw damay ñëw ci wàllu nopp résultat yi nga xamante ni maa ngi ko ci am dëgg la jox ma sama téléphone boobu moom nopp laa ilaha illallah sëñ bi àllu na de dafa bëri sëriñ soo xam ne dañ naan nopp dëgg la te waat naa ko ci màggu suñu borom xamuñu lan mooy nopp nopp dafa am not am lépp danaa la ko leeralal ci biir émission bi danaa la wan ay preuve yu leer nañ yoo xamante ni danga xam ka ne que man benn sëriñ buy dox dàqaloo ma nopp dëgg la lii bañ naa ko ba gis nga ko nii gis nga lii mu ne ma noob gi nga ma defaloon gis naa ci sama bopp bu baax a baax a baax a baax a baax a baax may sàkku nga seetalaat ma ndax la ma ko waxoon ci seet ga daf koo gis na ma ko waxee beneen bi ci toftalu mooy audio yi dafa bëri fii bëgguma génne yëpp di yàq émission bi mbaa may rey temps bi dëgg la waaye waat naa ko ci màgg suñu borom yor naa ñetti façon noob ba ñeenti façon noob yoo xamante ni actuellement képp ku may noobloo si laa lay liggéeyal ci ñeent yooyu noonu muy ban ak ban bi ci njëkk mooy waaw ki nga xam ne dafa bëgg jabaram topp ko mbaa ki nga xam ne daf ko bëgg a takk soxna waa ki nga xamante ni dañ laa dig ne dal dañ lay takk daaw ba ren ñu ngi la koy dig te mësoo gis gura mësoo gis tàngal waaw am naa ci boo xam ne dama koy def ci meewum bëy suul ko fuy tooy mu am fa juróom-ñaari fan waaw nopp googu jàpp boobu maa ngi koy liggéeyee ci aaya bi ñuy wax waala xaytu alayka mahabatan min nii beneen bi ci toftal du ma bëgg a leeral secret yi yëpp ndax sëriñ si dafa am ñoo xam dañoo mën a copier mën a pirate dëgg la Mohamed su ma génnul benn sëriñ du génn Mohamed lu ma waxul benn sëriñ du ko wax Mohamed li may gis xalaa kulli xaalin man rek maay seul sëriñ bi koy gis fii si Sénégal di ko wax ñu ci teg seen bët comme ni ma koy waxee dëgg la sëriñ si nañu jànge xam-xam te bàyyi seen tappale yu metti yi ñu nekkee dëgg la Mohamed noob googu su ma ko defee ci bitéel bi waaw bitéel bu verre bu toll nii laa koy def su ma ko defee li ma koy def ba suul ko ba juutal bitéel bi waaw juróom-ñaari fan la fay am mu jàpp Mohamed noob gi nga xamante ni maa ngi koy liggéey ci ginaar waaw ren di ginaar gi xam-xam bu ñuul la jël gaagu ginaar bi sol ci tur yi def la nga xamante ni moom laay def war naa ko ci màgg suñu borom balaa ginaara sabat 24 heures yi noob gi dafay jàpp te kama la booleel dafay xaftalu topp ci sa ginnaaw comme ni xaj di toppee boromam te xalaa kulli haalin bu fekkee da ngeen a dëkk benn koñ waaw
yow doo am jàmm. maanaam kooku bu ngeen dëkkee benn gox. waaw chaque 2 minutes mu ñëw ne la dama laa soxla wala dama lay seet si. ndax nopp gu jàpp. daf lay taq ba sa yaay bi la jur dana la fiir ak moom. ana ko mën a waatal. beneen bi ci toftalu mooy bu fekkee bi nga xam ne ci pisson laa koy liggéeyee. waaw bàyyiwul nit ku weex. waaw bàyyiwul nit ku xonq. bàyyiwul nit koo xamante ni nit ku maroog yëpp a ci yem xalaa kulli xaalin. koo ci noob da nga koy jàpp boobu mooy bi nga xam ne ci kaw garab nga koy takk. ci kaw garab. bàyyi ko fa muy saddamtalu. boobu noob la goo xamante ni xolu pisson bi laay jël liggéey ci la ma ci liggéey def ci la ma ci def takk ko ci kaw garab boobu moo gën a dangereux luy dangereux. waaye képp koo xamante ni yaa ngi ñëw ci man di ma noobloo. waaw fexeel ba weexal gi nga xamante ni moom laay la laaj. waaw nga garder ko nga indi ko bu soobee yàlla suñu borom la nga bëgg ci noob ga. da nga ko am. da nga ko am Mohamed man du ma lekk doomu aadama xaalisam. te noobalu ma ko noob gu jàpp. dëgg la loolu moo ma gën a métti. ndax léegoo léeg ñu woo ma ne ma nooblu naa si fu nekk. lu nekk ñàkk naa ko si. war naa ko ci màgg suñu borom am na ci koo xamante ni nee na ma ñàkk na ci noob lu tolloog 2,500,000 te keroog ba mu ñëwee ci sama jëmm ji lam yëkkati jox ma ko war naa ko ci màgg suñu borom motul téeméeri junni. te dama ko noobal noob gu jàpp. dëgg la ba mu woowaan ma keroog di ma sant di jooy. boole ma ak waajuram. waajuram amee woon tànk yu métti. macha allah. tànk yu métti yooyu xam nga lan moo ko saafara. muy lan. saraxu pom. saraxu pom. ñetti pom yoo xam ne bokkuñu couleur. naa seet ay mbiram génneloo ko mu génne ko. suñ borom dogal tànk yi oyof toyu. Mohamed xam-xam dafa am. dëgg la. xam-xam dafa am. xam-xamul lasaraar dafa am. dëgg la. noob nekkul doomu aadama bi heure boo ko noobee da nga koy jàpp. dëgg la déedéet. Mohamed am na ñoo xam ne sëriñ bu leen liggéey dof maa la ko mën a waatal. am na ñoo xam ne. waaw bu leen noob dof. dëgg la. kooku il faut que nga xool ko. ba xam kii lan mooy saraxu rawxaanam. dëgg la. neexal ay rawxaanam. xam kii ban heure lay positif ak ban heure lay négatif. nga mën ko see jàpp. dëgg la am na ñoo xam ne bu ñuy laal sobe boo leen di noob di leen jàpp kirtim. dëgg la. am na ñoo xam ne bu ñu laalul sobe mënoo ci ñoom dara. loolu yëpp dama koy xam ci seet. macha allah soog a noob doomu aadama bi. xëcc ci ay rawxaanam wooj leen mu jublu sa ay rawxaan force. moom ci jëm boppam da lay topp. macha allah waaw mi ngi noonu sëriñ bi am na solo waaye sëriñ bi lii lan la lu doy waar li nga xamante ne dama gis mu nga boole ko lem mu doon loo xamante ni toirkal la jamono ji gis nga révolution boo xamante ne def nga ko ci 2025 bi defaraat affaire ba mu baax. noob gii nii. waaw ci 2025 bii. laa ko liggéey. nga ko liggéey. noob gii nii. waaw daaw laa ko bëggoon a liggéey. defe naa ne daaw. ñëwoon nga fii ci sama kër gi ma ne la bëgg naa ko liggéey. waaye defe naa boobu ba léegi tegtal ya nga xam ne moom la war a àndal. laa amul woon. dëgg la. ku nekk xam na ne tayum toq yombut. dëgg la. tayum toq mooy picc moom nga xam ne doq gi dafay xaw a gudd ni te muy nekk si àll bi. loolu tay boobu muy tay. laay kuppati jël ko. dëbb ko ba mu mokk. boole ko gereesu mbëtt. boole xeeñu mbëtt. ak yama ko war a booleel yépp def ko fii. day ànd ak lem. ak yi mu war a àndal yépp du ma bëgg a wax juróom-ñaari secret yi. dëgg la sëriñ si di ko piraang mbaa ñu koy sàcc. dëgg la waaye waat naa ko ci màgg suñu borom noob la goo xamante ni dafa ànd ak nob gu wér. képp koo ko def. boo àndee ak moom jaxasoo ak moom sëy benn yoon. waaw ba ilaa yawmi diin seenub sëy moom dootul tas. dootul la mës a bàyyeeti. te xalaa kulli xaalin lépp loo ko wax dana ko def. dana ko def bii mooy noob gu ànd ak not. sëriñ si nañu xam noob ak not. dëgg la dëgg la damay dégg nag ñu bëri ñu siy détaillé waaye duñ si nangoo xóotal. te duñ si wax xam-xam. lii nag mooy noob goo xam ne dafa ànd ak not. li ci gën a doy waar Mohamed. waaw lii boo ci jaxasoo nit sëy ak moom benn yoon. waaw mu toog mere la mbaa mu ne daf lay jéem a def lu dara. waaw nga soxla ko muy jéem a bañ wala dara. waaw feek gisu la ba jaxasoo ak yow. biiram bi du sedd. biram bi du sedd. biir bi day metti loolu maa la ko mën a waatal. kon noob la goo xamante ni noob gu efficace te doy waar lool. waaye Mohamed. waaw. at mii nii gaal yi suux ci géej gi dana bëri lool. sëriñ bi loolu day na waar de nga ni ma. Mohamed. waat naa ko ci rasulillahi laa koy waaj. ren. waaw ndaw ñi nar a des ci géej gi dana bëri lool. ci ñu pareegul état bi na jàppale ndaw ñi ñu liggéey. sëriñ bi dégguma nga ni ma naan. dama ne la 2025 bii bindal lii ma la wax ndaw ñiy des ci di géej gi dana bëri. ci 2025 bii ñu dugg. tàkk-tàkk lay ubbee mais dama ne la. ci ndox mi lay tëjee. subhanallah. sëriñ bi wax nga lu rëy de. waaye sarax bi. waaw. ku ma seet si ma diyee la ko. sëriñ bi sarax bi da nga koy def code. sarax bi dama ciy def code. waaye sëriñ bi tee nga koo may askan wi sëriñ bi soxla nañ ko de. xanaa ma dimbalee leen ko bii yoon. waaye ku bëgg ci sangat yi ak li nga xam ne moom ngay jëfandikoo pour nga mucc. waaw muy pommade bii nga xamante ni mooy première chose. nga xam ne boo ko sangoo da ngay mucc ci accident choc ak balaa ak yu mel noonu. cat ak seytaane ak rab ak junneeg yooyu yëpp. yii moom xalaa kulli xaalin da ngay fexe nga am ci. ci sungu su doy waar ci sungu su doy waar ci 2025 bii.
bii ñi nga xam ne dañoo bëgg a ubbiku. waaw bëgg a am bayra bu saf sap. waaw. xalaa kulli xaalin buñ amul bii. nee naa leen joxuñu leen bayra. bayra bii man rek maa ko fiy joxe Sénégal yëpp sama affiche moo si nekk. dëgg la. Serigne Cheikh Abdou mu Serigne Saliou lañ ci bind sax sama tur. kuy làqatu du ko wax de. beneen bi ci toftalu mooy Mohamed. muy ban. danaa maye sarax bi ndax li nga ma ko ñaan. may ma ko ngir yàlla. Mohamed. waaw. sarax bi ñetti ndabu laax dong la matul sax ñeenti junni. waaye am na ñoo xam ne nag dañoo nay. dëgg la am na ñoo xam ne seetaan gi ñu seetaan émission mu yomb ci ñoom. dëgg la moo tax duñ jug fañ tëdd dem defe ji sarax bi. dëgg la. waaye nañ jug dem defe ji ko yàlla dimbali leen. dëgg la. man suñ borom teral na ma. dëgg la suñ borom dimbali na ma. dëgg la. sarax bi ñetti ndabu laax la. raxasu mi ngay njëkk a teg ña koy lekk. raxasu moomu jël ko nga këpp ko. nga ranqaat tànqaat beneen raxasu nga tegaat ko. bu ñu raxasoo si raxasu moom ba pare. nga jël raxasu moomu denc ko ba bisu alxames. waxtu asamaan si di xotti leer nga sangoo ko nga xool 2025 bi looy mos ak nu muy demee ci yow incha allah rabbi. macha allah loolu maa ko dimbalee ndaw ñi. macha allah jërë ngeen jëf Serigne Cheikh Abdou mu Serigne Saliou di jàmbar ci wàllum xam-xam waaye tamit muy jàmbar loon ci wàllum lasaraar jëmm la joo xamante ne kenn dootu ko présenté internet bi Serigne bi waxtu wi daal nay jeex tey loo ñuy may ak loo ñuy daal di wax. Mohamed. dañuy sant yàlla bu baax di julli ci yonente bi sangu-sang yi. di ñaan suñu borom bi subhanahu wa taala mu gën a dolli ci Sénégal réew mi di réewum Sénégal jàmm. amiin yaa rabbal Mohamed damay wax ne seet. waaw. nit ñi. nañ ko fonk. dëgg la. man seetu rawxaane laa yor seetu kurus. laay seetee. dëgg la li may wax ñu koy gis yëpp nag. lu ma waxoon ba mu jàll ak li ma nanga mën naa yooyu du ma si jaaraat. dëgg la waaye dama ne. waaw képp koo xam ne ba nga xam ci say mbir lu leer. waaw seetal Serigne Cheikh Abdou Serigne Saliou mu xoolal la say mbir. Touba yaa fa dàq seet ndax foo dem seen kër lañ lay taari teg. déggoo li ma la wax kenn du dugg Touba mbaa nga dugg lu ko wër. ñu lay joxañ benn kër. bu dul sa kër seetkat bu dul sa kër Serigne Cheikh Abdou Serigne Saliou. dëgg la. kon defe naa ne. loolu exemple la bu rëy. waaye Mohamed dafa mel ni kii nga xam ne ministre yi dañ ko fiy jël si. borom ndox mu bële bi ñëpp ko ràññee de. yenn saa am mbër mu koy sangoo ci digg géew bi ñu naan ko sam-sam lay laal. dëgg la xàmmee nañ ko de ci làmb jëg fépp. bii. ci wàllu yëkkatiku. wàllu pouvoir. wàllu ndam. looy xëccoo bëgg mu yomb. ci lay dox ak ci wàllu ubbeeku. macha allah képp koo xamante ni bëgg nga am ubbeeku gu wér. waaw. ubbeeku yomb na. dëgg la. waaye waxuñu la ubbeeku ñaari fan ñetti fan sa bunt yëpp ne ràpp mel ne da ngaa tooñ wàlliwu ubbeeku bi ci gën mooy boo xam ne da nga koy faatuwaalee bii boo ko laalee benn yoon da ngay ubbeeku ba ilaa yow mi diini loolu laal mu yëngu loo teggi sa loxo mu ne kamaj lii maa la ko mën a waatal macha allah kon képp koo xamante ni da ngaa tëju fexeel nga am biteel bi nga mosal ko sa bopp macha allah lem nag moom ku nekk xam ne neex na dëgg la waaye feeg mosoo ko doo xam lu muy saf dëgg la wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu allahuma salli ala sayidina wa maulana muhammadin wa sallim fatih lima uxliqa wal xaatimi lima sabaxa nasiril xaq bil xaqi wal haadihi ila siratika al mustaqim wa ala ali xaq qadri mifdaari azim ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal mboolem koo xam dafa doon seetaan émission bi suñu borom subhanahu wa taala defal ko jàmm jërëjëf Serigne Cheikh Abdou di jàmbaar ci wàllum xam-xam waaye tamit di jàmbaar ci wàllum lasaraan jëmm la jooju xamante ni dañuy faral di seq ak moom waxtaan waaye di ci kontaan bu baax ndax njariñ li nga xamante ni moom lay faral di maye waaye tamit di leen jox nag di daje beneen incha allah ak yeneen waxtaan jërë ngeen jëf merci beaucoup